motax Cheikhal Hadji Malick radiallahu taala anhu moom mi yàlla xamal lu bare daan na wax ni doom bu kenn wax ni mësuma rëy nit te demuloo ca yàlla seetal loolu xamuloo ni di nga weranteeg nit léegi weeronteeg moom nga dem sa néeg la ngay jëkk a xalaat mooy yàlla faat bakkanam jeex na bu ko yàlla faatu nit yow sa loos bi rey nga nit rey nga nit te foofu la seytaane baree doole seetal dëkk ci réew moo xam ni fukki million lañu ci nit nga jàpp ni gor ya fa nekk yépp kenn ku ci ne mën na dund ca la mu am ba dee te du la gêné waaye diw dey moom fekk may dund duma jekk seetal loolu boobu erreur nit ëpp na ko xamuloon su ko xalaatee rek seytaane fukki millions yi ci nit ku ne am cëram te du tee nga mën a dund benn nit taxaw rek nga ni kii nag moom fekk muy dund duma am sama cër kooku nit réerewul noonu bu dikkee rek dañ ko natt nit réerewul noonu waaw su ko defee rek dañu ko nattu te loolu am na sama place bi ma nekk diw bu diw randu woon rek mën a waaw marat day tali fa nga ko xalaate rek yàlla moom bind na ni yow mii kat rey nga nit waaw seetal loolu waaye yow sa yoon yow daal na Momar Mbay dund na Mor Diop dund na Mati Ndiaye dund na Alioune Ndiaye dund na Moussa Mbengue dund waaye Dudu Fay daal moom bu fi dundee adduna dund